Sonko mooy Diomaye du waxantu. du waxantu waaye Diomaye mooy Sonko it du waxantu. bi ñu mujjee waxtaan avant dernière fois bi parce que démb it ñoo ne woon ba ndogondoo ci la colonel bi ñëw nañu da ngeen di génn ma ne ko saa yi demal defari sa bagage te nga defar sa sikkim bi nag. alors mais bi ñuy mujjee waxtaan dañu toog waxtaan lu yàgg ñuy waxtaan ci yi nga xam ne mi ngi am te nit ñi yaakaar ni mun na andi féewaloo suñu diggante mu wax ma lu am solo mu ne ma président wallahi politique su waroon dox sama diggante ak yow ma arrêté parce que damaa yëkkati doom tuddee la ko te damaa bëgg doom boobu ilaa yawmi diin ma la koy jox comme exemple kon suñu politique naroon boole ma bàyyi politique bi dama xam ni dëgg la ci moom. ñaareel bi mooy nit ñaa ngi ne Diomaye comme bëriwul wax ni man nag Diomaye su ñëwee ñii Sonko sax moo tane woon ci ñoom loolu nag tiital na gaaya waaye ma bëgg a seede ni Diomaye gën a nooy fuuf si ñoom ndax sama reetaan ju bëri gii li mu lekk ci gannaaw ñi ma xam-xam nañ Diomaye dañuy waxtaan benn jour maag moom ak Birame Souleye sama kër boobu affaire yi tar na métti na ma ne ñii billaahi bu ñu jëlee affaire bi Diomaye dama tegal ci suuf président loolu kenn du ko fi def fii amul chasse à la sorcière amul fayantu amul et cetera keroog ma ne leen andi leen ma Diomaye mu ñëw ñu waxtaan 4 heures de temps ma koy gunge ba ci bunt bi ma ne xaaral ma seetluwaat ko ma ne ko Diomaye ñii il faut lii dafa yomb quoi ñii il faut ñu def nii mu ne ma mukk ci àdduna président mukk ci àdduna bu ñu def erreur yi ñu def ñu